sëriñ Abdou Samad sëriñ Jili mu Seex Sidil Maxtaar sëriñ Habib Diop mu soxna May sëriñ Xaadim ak mboolem njabootuk sëriñ Baara gépp njabootuk sëriñ Sidi Maxtaar gépp di nuyu sëriñ Abdul Xaadir Ndiaye di xalifa Seex Daaru Hasan Ndiaye maa ngi koy nuyu di nuyu sama wayjur Seex Ahmadou Bamba Ndiaye di xalifa sëriñ Masamba Umbi Ndiaye ak mboolem njabootuk sëñ Daaru gépp di nuyu Moulay Hassis Guèye maa ngi koy nuyu di ko wax namm naa la ak maître maam Adama Guèye maa ngi koy nuyu bu baax waaw. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis otoraay bu jubee gaar day corné nit ñi xam ni mi ngi ñëw bu jubee gaar day corné train baa ngay corné. jamono juñ toll ni coowal teer. moo jaaxal ñi nga xam ne ñooy askan wi. ñii ne woon dana am ñee ne woon du fi am bi ma amee nañu def ñi ngi ne nuuj ñi ne racc maanaam yooyu yëpp gars yi wax nañ ko gaaruwaale yi nga xamante ni moom la gars yi di wax teer ba daw na. noo jàngatee teer bi ak li nga xamante ni bi président Macky Sall jàpp na ni fi mu toll ni ndam lu rëy macha allah am na ko ginnaaw bi nga xam ne inauguré na teer bi nga xamante ni bi ñu bari defe woon nañ ñu du fi daw noo ko jàngatee. waaw teer bi nag xam naa dinaa ci ñëw ci ay anam yu bokkul. teer bi mooy dinaa ci am benn pàcc goo xam ne dama koy rafetlu. parce que ay gént la woon yu ñu doon gént. wala lu ñuy gis ci télé wala lu ñuy xalaat. tey nekk na loo xam ne jëmmal nañ ko. ba mu nekk nga xam ne ak lu mën a xew rek maanaam nekk na am na. maanaam boo ko xoolee gis ko boo ko lambee daj ko. waaw loolu nag maanaam man dama koo def ñetti étape mooy sénégalais lamdaar bi nga xam ne. moom amul xam-xam ci lii fii la gën a yell ak fee la gën a yell wala coût bi seer na wala seerut. bu dee ci ñun dañ naan baax na rek parce que réalisation la te am nañ lu ñu réaliser. waaw loolu benn côté la bu dee. yeneen côté opposants yi mën nañu ne ko mënoon nga koo def ci hôpital yi mënoon nga koo def fee mënoon nga koo def fële. ñooñu tamit dafa mel ne li ñuy wax ñoom côté boobu dañuy am raison. bu dee techniciens yi bu ñu ñëwee dañ naan ko coût bi seer na wala li nga ko jëndee mënoon ngaa def commande bi ci diw mënoon nga koo defee nangam loolu yëpp ay affaire technique la yoo xamante ne. man xëy na du ma ci yegg mooy daal baax na daw na. mais nag bari na ci loo xamante ne nag maanaam bu doon cere la maanaam loolu da koo ñagasal ba nga xamante ne. daf koy soofal waaw maanaam bu doon lu ñuy jëfandikoo la dafa bari yum àndal yoo xam ne mënoon na cee ñàkk. xam naa ci yooyu laay gën a jëm ci wàllu teer bi mooy immigration biñ ko defal. man damaa jàpp ne jaru ko woon. immigration bi jaru ko. waaw wala buñ koy immigré sax ñu xaar ba mu pare ñu doog koo immigré. loolu dinaa ci ñëw. parce que terre bi moom yaakaar naa ne ba léegi. waaw am na yu ci des yu bari mais xam nga immigré bi. waaw maanaam président Macky Sall moo war a bàyyi. di def yoo xamante ne maanaam amul njariñ. ci dëgg-dëgg loolu rek nga ko mën a tudde mooy loo xam ne amul njariñ. lu mel nan la def parce que ni ma ko mën a misaale immigré bi. immigré bu njëkk ba ak bu mujj bii. dafay mel ne rek maanaam xale boo xam ne day def bac. maanaam koo xam ne dafa nekk terminal war a def bac. au lieu mu dem jàng leçon yi xool li muy jàng. moom mu commencé defar ay jënd costume am defar ay carte invitation am. ne léegi bu ma amee bac fii laay defee arrosage bi def ko ba pare ma organiser ko ba éviter nit ñi far bac bi ñëw amoo. léegi nag au lieu nga muñ xam ne amoo bac mais ngay feete yow ñàkk gi nga ñàkk bac maanaam loolu mooy. maanaam ku amul bac ba noppi di feete di arrosé. waaw di arrosé maanaam yow ñàkk gi nga ñàkk bac. moom ngay arrosé lu tax nga wax lool. parce que 2019. Macky Sall moo la gën a xam ne teer amu fi. dara pareew. waaw waaye dafa joxe woon date ci ne danaa def teer bi. ci date sàngam ba date ba yegsee xam na ne échec na. waaw muy feete échec gi mu échec na dégg nga. échec gi la doon feete. léegi nag comme def nga loolu def ci ab xaalis bu dul jeex. maanaam tey dafa am loo xamante ne dafa mat a moytu. muy lan mooy bu la yàlla mayee darajay koo mu wuy si la. da ngay woo nit ñi ci farata. ndax woo nit ñi ne ñëw leen ñu immigré terre. ñi def ko 2019 ba 2000 maanaam nga xam ne mat na ñaari at daanaka. waaw nga wax nit ñi nga woowoon ne leen léegi lañ waxoon keroog ay caaxaan la. ñëw leen ñu waxaat. lañ doon def ay caaxaan la ñëw leen ñu defaat ko. waaw maanaam te ña nga ko wax ñëpp di ay kilifa yoo xam ne xam nga Macky Sall doo nga la yàlla may darajey Sénégal comme woo nga wuy si ko. sëñ Mountakha am na ñoo xam ne bu woote woon am na ñuy dem am na ñu demut. sëñ Babacar Sy Mansour bu woote woon am na ñuy ñëw am ñu dul ñëw. Macky nag position bi mu nekkee mooy comme woo nga wuy ji ko. te buy wootee ñi gën a doon kilifa ca géwal ya ñi gën a doon kilifa ci artistes yi ñi gën a doon kilifa ci sëriñ si ñooñu lay dajale. ba noppi nag nekk ciy caaxaan di leen ci woo. loolu moom kilifa gu mel noonu daa mat a moytu. waaw daa mat a moytu.
ndax bu hôpitalu Touba bi mu dajale woon nit ñi ne day koy inauguré. waaw ba léegi demal Touba nga laaj ba xam hôpital ba am na fa wala amu fa. ba léegi nii ab hôpital faju commencé wu ñoo faj. hôpital ba dañ koo tijjiwul ba muy faj maanaam nit benn nit mës ta fajoo ci hôpital ba. léegi inauguré boobu loolu lan la pour lan la woon. loolu dajale nit ñi di leen caaxaandoo. boo demee Kaffrine. waaw ba tey jii may wax ak yow ab hôpital la tax ñuy wax hôpital. maanaam la fa nekk moom ab poste santé ko tane. la tax ñu naan hôpital ba démarré gul ba léegi. ah bon laaj ko ñu dëkk Kaffrine. maanaam ngay wër di inauguré ay tabax yu yëggut ak maanaam yooyu kilifa dafa war a moytu yu mel noonu. waaw dégg nga maanaam yooyu loolu moom ci côté terre bi. loolu moom maanaam daf ma cee. daf biñ koy waaj a inauguré sax la. waaw loo wax ne après du dawaat. non mënta daw. waaw mënta daw loolu dinaa ci ñëw. mënta daw parce que xam nga. maanaam danaa ci ñëw xaaral moom laa bëgg a mujje parce que dafa bari yu ma bëgg a jiital ba pare. waaw léegi. bu dee ci lu mel ne maanaam gis nga terre bi ci jëmmi boppam. keroog bi ñu koy inauguré. waaw boo seetloo Dakar dafa am embouteillage. léegi nag man dafa am problème boo xam ne lan moo tax terre bi. maanaam àggul nu mu tuddati AIBD. AIBD waaw. parce que yow mënoo yor fii ab stade. amitié. waaw mu dend ak aéroport bi. waaw saa bu match amee. waaw ñii dem aéroport am problème ndax stade bi. waaw nga jël stade bi yóbbu ko jas. waaw ñëwaat ba ci yoon wi ñu ñi jaar nga defaat fa stade def fa stade. def fa arena maanaam fu ñuy baskette. waaw léegi mooy saa bu match football amatee. waaw bu kenn tukki bu kenn génn Dakar match bi bu amoon problème fan la nit ñi di jaar. maanaam loolu. waaw ñàkk vision ak ñàkk intelligence vraiment mënta weesu loolu. parce que waroon nañoo mën a. calculer na kat terre bi maanaam terre bi bu fekkente ne tali bi bloqué na. léegi terre bi dem. waaw ñuy tukki ñoom duñu am problème mais bu fekkee terre bi jam ñaajo la yem. waaw stade bi nga ñëw jël ko yan ko jam ñaajo. teg ko ca taatu tali ba nga xam ne maanaam match bu amee rek moom problème am na kenn du dugg Dakar kenn du génn Dakar. dëgg la waaw loolu problème la boo xamante ne. ñoom waroon nañ ko bàyyi xel. avant ñu koy defee noonu ñu ko defee. waaw dégg nga. léegi maanaam dinaa ñëw tamit ci. terre bi ci jëmmi boppam. terre bi jëmmi boppam ci naka. maanaam terre bi dafa méngoowul ak suñu réalité ñun Sénégal. lu tax terre bi ba kii xam nga. mooy terre bi. waaw fañ ko copier. muy France. waaw ñoom amuñu ay baana. amuñuy baana. waaw ñun nag biñ ko jëlee France ba indi ko. ñun dañoo ñëw ci quartier bi gën a baana bi ëpp ay baana ñu teg ko fa. ba noppi di ko aaye baana yi. kon day mel ne terre bi day waaj a ñàkk wërsëg moom. maanaam terre bi mënut a jóg départ Colobane. waaw jaar Yaraax dëkkub Lébu. waaw jaar Caaroy dëkkub Lébu. waaw ñëw dugg Tëngéej dëkkub Lébu. ba noppi nga naan kuy waxi jën bu mu dugg ci gaar bi léegi ñan nga defaral terre bi yow. ah terre bi day bañ jënd waaw maanaam terre bi moom maanaam communication bi rek bu doon day bañ jën sax waroon nañ ko nëbb ba dañ ko wax nit ñi ndax day mel ne maanaam yow ñi mën a dugg ci terre bi da nga leen a aaye terre bi. Mansour Faye tere na ko de waaw ñi mën a dugg ci terre bi. waaw yow yaa ngi leen di aaye terre bi. waaw te pourtant ñun waroon nañoo jàngat lu am solo. muy lan ci terre bi. am na ku ñuy wax Toufel as ndaw la soo xamante ne France lañ ko jëlee. Toufel moom moo yor marketing. ak voyage. waaw moo ko jiite daanaka li ëpp solo ci gaar yi moom moo ko géré. pourtant kooku silmaxa la. Toufel waaw France ñoom jël nañ seen silmaxa. defar ko ba bu Sénégal soxlaa loo xam ne njàccaari Sénégal yi mënuñu ko. ñu indi silmaxa ak France mu lijjanti ko. ñun fii waroon nañ cee tiiree. waaw ne ñun suñ silmaxa yi fii amuñu lu ñuy xaar ci ñoom lu dul sarax. yalwaan ñu sarax leen. France moom jamono booba maanaam Sénégal mën na leen a indil silmaxa boo xam ne bu ñëwee da leen di guidé. ñun nag léegi weesu nañ silmaxa yi mais ña ngay personnaliser nit ñi nga xam ne amuñu xaalis. naan ay kuy tukki kuy def nii ku yor say bagage doo fi dugg ak. man Sénégal boo defaree dara aaye ko mécanicien yeeg baana yi ku ciy dugg daanaka ñun ay baana la ak ay mécanicien lañu dong di waaw léegi nag loolu dafay échegal terre bi ci des mooy muy lan maanaam maanaam terre bi coût bi ci boppam li muy jar boo xoolee bu fekkente ne jël nga chiffres yi nga xam ne état bi d'accord na ci muy 700 quelques milliards yooyu waaw nga jël ko diviser ko ci 36 kilomètres carrés yi mi ngi coûter 1 kilomètre carré bu ne waaw 1 kilomètre carré bu nekk mi ngi coûter 20 milliards 1 kilomètre bu nekk boo ko defee sa calcul nga gis ko léegi est-ce que kilomètre carré 20 milliards war naa romb ay néeg yu weng ak maanaam ay néegi barak jaar ci digg ay barak nga xam ne maanaam kilomètre carré bu nekk nga xam ne terre bi diggante bi mu jaaree Caaroy ba bi mu koy génn boo ko évaluer woon mën naa jënd Caaroy juróom-ñaar fukki yoon la fa nekk lépp
mën naa jënd est-ce que loolu xel nangu na mais 1 mètre carré bu nekk 20 milliards. ñaata mètre carré la. waaw wax nga dëgg. calculer ko. maanaam terre bi même bu baaxee. même bu baaxee baaxut ak noonu. baaxut ak noonu. baaxut ak léegi nag gis nga ak heurté gi ñu heurté. doomu Sénégal yi nga sénégalais yi. waaw boo xoolee ndaw soosu nekk ci école ba. waaw Kédougou la xaw ma te film élèves yi. dañ koy kii dañ koy coow. dañ koy menace. deful lu dul dañ ko li ñuy wax frustration lañ ko def. mooy topp télé yi. télé boo taal ñu ne non source mooy 4. waaw terre bi day daw. source yi nangam ñëw na. yow mi nekk Tamba yow mi nekk Kédougou ki dëkk Touba day yaakaar ne daa am lu xew Sénégal loo xam ne mooy 4 jours yi. su ma génnee sama buntu kër daa am lu may gis. waaw te yow loo xam ne benn roq la ci Sénégal maanaam ñu tuuti ñoo ko mën a jariñoo fu tuuti la nekk ci réew mi. nga jël ko publier ko ba mu mel ne maanaam dafa am lu importance lu am Sénégal loo xamante ne nit ñi dañ koo mën a maanaam ku nekk ab Sénégalais rek dañ ci gis sa bopp. ah xam nga loolu su fekkente ne ndaw si dafa seetaan télé gis na ñii dañuy feeñal lu mët a feeñal moom mu yor lu mat a feeñal da koy génnee. d'accord bu dul woon ak moment terre bi ak ni ñu ci doxale loolu du génn. d'accord. dégg nga. waaw loolu mooy yi nga xamante ne man. kii naa ko daal. maanaam kii naa ko léegi nag bu dee terre bi nag. terre bi maanaam liñ naan day daw. waaw dawagul. dawagul foo ko teg déedéet terre bokkut ak oto. terre baa ngay non ñu ngi maye wala. man dama ne. waaw ab terre ak oto. waaw bokkuñu. dégg nga. lu leen nga oto mën ngaa dem jënd sa oto Canada ñëw dédouané teg ci tali bii di dawal. mais terre dañ laa wax ne dafa am lu ñuy wax ISACO wala ISO. maay ISO loolu kii la. loolu certification internationale la maanaam dañ koy certifié. dafa am mi ngi mel ne tey terre bi dafa am programme bu ñu teg mooy 191 fois lay daw. 191 xam nga dañ ne la chaque 10 minutes terre bi dana la romb. waaw léegi yow mi taxaw jam ñaajo maanaam yow mi taxaw voie bi jëm ñaajo. waaw chaque 10 minutes. waaw terre romb la ñaata 10 minutes la par waxtu. nga koy wax. ñaata 10 minutes la mooy juróom-benn maanaam yaa ngi am juróom-benn 10 minutes. juróom-benn 6 fois. waaw ci wax 1 heure de temps bu nekk da nga am 6 fois 10 minutes. waaw ki taxaw côté Thiaroye dina am 6 fois 10 minutes. kon terre bi. waaw 1 heure de temps bu nekk 12 fois dina ko daw maanaam dina daw 6 fois jëm nii daw 6 fois jëm nii. léegi loolu ñi koy teg ci ligne. nga xam ne saa bu agsee ci gare wala ci halte day taxaw 56 secondes départ. waaw ñi koy coordonné. waaw ba nga xam ne bu waree taxaw day taxaw bu waree départ day départ bee jóg du tardé. loolu nekkul loo xam ne xam-xamu Sénégal gii la. certification lay doon dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw def audit. ba d'accord ne lii méngoo naag. terre war nañ cee mën a dugg. di fay xaalis. mais kenn amagul droit fayeeku ci nit. non ku ci fayeeku nit xam. parce que kon fi mu doon dañuy essayer. parce que terre bi bu dawoon tey. am benn problème. waaw concerné wut ñii de société bu mag ba. maanaam mën naa daaneel sax seen marché ci àdduna bi ba kenn dootu ko defar loo ci. il faut dañ koy teg ci ay normes yu wóor. audit ko. ci normes yi. waaw assuré ko mu doog a mën a daw loolu la ñuy wax certifié. waaw mooy ISO wala ISACO. loolu tant que amuñu ko. bu dul bii di bee tant que amuñu ko. tant que amuñu ko. mënta daw te loolu. amaguñ ko. danañ xaaraat au moins moom. ay temps yooyu xaw a yàgg. parce que xar yi dañuy jéggeeg. non il faut daal loolu moom il faut am norme yi dana yéex a ñëw léegi nag ñoom mën nañoo intégré de. waaw mais terre bi moom dawagul. terre bi dawagul. waaw. waaw non ndaw si mi ngi dawal. loolu lépp du problème formation lañ nekk. waaw ci formation waaw mais mi ngi dawal. en tout cas daal terre bi dawagul moom. jërëjëf Cheikh Bara expert en matière de terre yow mi nga xam ne nga amuñu ISACO wala ISOCO ñaar yooyu bu mu ci doon ko. Cheikh Bara dañuy ñëw ci beneen point bi nga xamante ne bii ginnaaw bi ñu jógee ci ISACO man foofu vraiment technique yooyu ça me dépasse donc léegi xaw ma foo yenoo ISACO nag waaye lii moom jaaxal na ma Cheikh Bara léegi nag dañuy ñëw nag. ci ki nga xam ne mooy loi li nga xam ne mooy loi ñuy def service ci aviation ci aéroport yi xam nañ ko xam nañ yooyu. Cheikh Bara bii léegi Cheikh Bara léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy loi góor jigéen yi nga xam ne yóbbu nañ ko assemblée nationale coow laa ngi ne kur ci jamono juñ toll nii gars yi di wax naan sàmm jikko yi nii am na ay diingat sax ñuy diingat naan lii di dal ci seen kaw noo gisee mbir mi nga xamante ne bii waaw mooy mbirum loolu nag moom lu simple laa ci wax mooy ni mu demee nii waaw maanaam noonu la mën a demee man gisuma ci lu bees wala loo xam ne daf maa bett mooy nit ku la fal nga faale ko
ku la falut mun doo ko faale. waaw loolay dëgg. ñun dañoo falut député yi ba député yi di ñu faale. député yi dëgg. faluñu leen. non xam nañ ne ñoom. waaw ay député lañ ay politiciens lañu woon Macky Sall moo leen jël. def ci liste. génnee ay moyens jënd Sénégalais yi nax leen ci communication coow ak télé yeeg kërëb ànd ak géwal yi coow ba. fexe ba ñuy dugg ensemble. géwél yooyu kon ñun Sénégalais yi duñ ci lenn. ñoom député yi duñ ci lenn Macky Sall moo leen fexe bañ toog foofu. kon ñoom Macky Sall lañ mën a faale. waaw Macky Sall tamit ñun faluñu ko ba mu ñuy faale. ku ko fal. Macky Sall. waaw. Sa Ndiogou dama am lu may wax loo xam ne boo seetloo. Sénégal falaguñ ab président. foo ko teg. Senghor. waaw kan moo ko fal. Senghor tubaab yee ko fi teg. tubaab yee ko fi teg. ku fi teg Abdou Diouf Senghor. waaw. d'accord nga ne. Abdou Diouf moo fi teg Ablaye Wade. dinaa la wax ni mu ko fi tege. nga wax ni Senghor mënut a toog 20 ans. ci Sénégal. waaw jiite Sénégal 20 ans daal ne nguur kenn du ko ñeeb. waaw doyal naa maa ngi dem. waaw. Abdou Diouf jël nguur goo xam ne Senghor a ko jox kenn falu ko kenn defu ko dara Senghor a ko jox mu yoraat ko 20 ans yi ko Senghor yoroon. waaw fa Senghor yemoon na nguur kenn du ko ñit Abdou Diouf di jàll. loolu xam nga ne baadoo la yëgut foofu. yow yor nga 20 ans. ne man 20 ans daal ku ko yor nguur doy na. waaw kenn du ñuy nguur ma jox la yow nga yor 20 ans. encore yi ma yoroon ba ne doy na. mais philosophiquement rek war ngaa xam ne Abdou Diouf xel maa ngi ci dem. Abdou Diouf bu xelam nekkul woon ci dem Abdoulaye du toog parce que moom modifié loi bi nga xam ne moo teewoon Abdoulaye Wade nekk président. mooy raw gàddu moo d'accord signé ñu def 2e tour. waaw su ko deful woon Abdoulaye Wade mënu ko gagné moom moo xool ba xam ne bu ñu defee 2e tour Abdoulaye Wade dina mën a ñëw. mu defal ko 2e tour gars yi dem jëli ko France mu ñëw nekk candidat dem 2e tour gagné ko. mais su 2e tour su ko Abdou Diouf dugalu woon ci loi bi Abdoulaye Wade du jaar fenn ba falu. kon Abdou Diouf moo fal Abdoulaye Wade moo ko paas bal bi. Abdoulaye Wade bi mu yoree. def premier mandat 2e mandat xel mi nekk ci 3e. waaw tubaab yi d'accorduñ ci. Macky Sall mii yaa ngi fàttaliku ci ñu daan topp politique ba mu fi ne dañ koy décorer ca France. waaw te Abdoulaye Wade ne woon tàgguwu ko. ba naan ministre yi ku ko ànd ak moom boo demee ma dàq la. parce que tàgguwu ma. ña ko doon jox médaille boobee. ba mu ñibbisee la cokkaas Macky Sall la cokkaas Abdoulaye Wade bàyyi parce que Macky Sall moo tooñ Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade Macky Sall ba mu naan Karim ñëwal ñu audit la. bëgg a jubal taxul woon bëgg a tooñ la woon. waaw xoolal Macky Sall ba xam léegi ndax maanaam moom lam doon def naan Karim Wade na ñëw ensemble ñu leeral. ba mu fi toogaateeg léegi kan la fi wax kaañ leeral. est-ce que li mu doon def Abdoulaye Wade noonu ñu naan Abdoulaye Wade ko tooñ. waaw mooy jékki-jékki woo doomi Abdoulaye Wade di ko jéem a càmbar. waaw est-ce que may na Moustapha Niass moom mu woo Marème Faye ne ko kaañ leeral. kaañ leeral kii bi kaañ leeral servir le Sénégal bu ko defoon lan la ko Macky Sall di fayee. kon Macky Sall moom moo la gën a xam ne. dafa pare woon pour génn ci état bi jàkkaarloog Macky Sall Abdoulaye Wade pour jël nguur gi. moo la ko gën a xam. looloo tax. waaw mu tubaab yi ngemb ko mu ñëw jël réew mi. moo tax saa bu tubaab yi soxlaa. sénégalais yi soxla. tubaab yi lay jëm. parce que oui ñoom la faale ñoo ko fal. d'accord léegi nag sénégalais yi. benn affaire rek moo ci am. mooy su fekkente ne bëgg nañ. nekk. ay peuple boo xamante ne kuñ fal. bu ñu amee ay ayte nga taxaw ci. dañuy fexe ba fal. ab citoyen boo xam ne wóor nañu ne ab sénégalais la. waaw fal ko mu wóor ñu ne. kii ci suñ biir la bokk te ñoo ko fal. mooy jël ko dina metti nag. parce que dana jar ñu xeex ak tubaab yi ba daaneel seen candidat yi teg suñuy candidat. waaw suñ ko defee. candidat boobu jërul ñu koy signaler ay pétition jërul ñu koy def dara en général lu ñu neex da koy neex. lu ñu bëgg da koy bëgg. boo xoolee ñun ak suñ problème ak suñ njiit yi mooy. li leen neex neexuñu ñun li ñu neex neexul leen. ñoom sax en général ñi leen di neex. ñun neexuñu ñu. ñun ñi ñu neex ñoom neexu leen. seeni neex ak suñuy neex. waaw seeni neex ak suñuy neex a bokkut. loolooy problème bi. mais nag ànd sàmm jikko yi li ñu def. am na solo parce que may na maanaam ak lu mën a xew rek. laal nañ ko ci moment boo xam ne ci politique baaxul ci Macky Sall surtout moment bi ñu toll. baaxul ci Macky Sall parce que mënta wax waaw mënta wax non la ko daloon ca 3e mandat ba. mooy bu nee non watewu ma dina am problème te bu ko watee am problème. te it may nañu ñu xàmmee bukki yu muuroo woon deru bëy di ñëw ci biir jàng yeeg yooyu te ndeke ñoom. maam daa am ñeneen yu ñu rëbbal. waaw ñooñu xàmmee nañ leen parce que wax nañ ñu dégg leen. d'accord loolu mooy njariñu loi bi ak tamit bu fekkonte ne ak ngóor jigéen daf ñoo jegee 15 centimètres. waaw loi bii ñu dugal di ko jéem a criminaliser. yóbbuwaat na ko ba mu nekk 100 téeméeri centimètres. te it nag wax dëgg yàlla. ñun bu fekkee ay sénégalais lañ. waaw. Barack Obama mën a ñëw Sénégal. waaw ñu ne góor jigéen aaye wuñ ko daganaluñ ko. moom mu am fitu taxaw ne daganal leen ko. waaw te dëkku fi.
ñun ñi fi dëkk war nañoo am fulay taxaw ne ko ne aaye leen ko. waaw maanaam ñu xam nañ fi lañ dëkk. dëgg la le fait que gan mën a ñëw naan daganal leen. waaw ab dëkk kay ku dëkk war ngaa mën a wax ne dàq tere leen. waaw loolu moom moo ci njariñ. bi ci des mooy gis naa xam nga boo xoolee. li tax ñoom dañ ko bëgg a politiser. gis nga bi affaire bi tàmbali gis naa Ousmane Sonko ñëw na ci benn meeting mais après da ngay gis ne bi ñuy porter loi bi porter wut. parce que ay waxam bëreetu ci. gis nga fi mu nekk nii ñoom lenn dong lañ bëggoon mooy na ci Sonko signé wala Sonko porter ko rek. ñu ne Sonko leen influencé. li ñuy def Sonko lañ koy defal ay politiciens ngeen. waaw le fait que Sonko nand leen ba mayu leen buntu boobu. kalu fi ne daanaka ñoom boo xoolee seen wax yëpp ñu ngi naan daa am politiciens yu nekk ca gannaaw. waaw di leen puus. dëgg la waaw ba tey loolu yëpp nag maanaam ay làqu la. mais lii du affaire ay politique sëñ Mountakha moo nekk ci ginnaaw. ak sëñ Babacar Sy Mansour. ñoom sëñ Babacar Mboup mii duñu ay politiciens ak ñoom Oustaz Makhtar Sarr. ñoo ko gën a xam. le fait que nag ñu bañ mënuñoo wax ne dañ leen koo bañal dañuy bëgg naan non politique la moo tax ñu bañ. mais boo bëggee dégg dëgg tamit Macky Sall moo tànnul ay député. moo tànnul ay député gis naa député bu tiimum xar. waaw naan da koy rendi parce que Ousmane Sonko moo ne woon teer bi du daw. waaw léegi teer bi daw na kon danañ rendi xar mi tuddaat Ousmane Sonko. yow wax jooju. waaw moom député bi xar mi muy rey xar mee ko tane man bi ma ko gisee loolu ma ci naqare. barke yàlla billaay wallaay xar mi moo tane député bi parce que place bi Sonko taxawoon. di wax jooju. waaw maanaam ensemble la. waaw maanaam buñ manipuler woon Sénégal yépp. maanaam ab député waru cee bokk. waaw yow nga nekk député ne xajaaral. waaw maanaam yow ñu di tërum xar di ko rendi naan da ngay maanaam ci loo xam ne yow yaa defar sa vidéo monté ko fen loo sa bopp mayaat bës ki nga xamante ne sa wujju politique la ba tey ñàkk mën a politique mais au moins rek yow xar mi nga warmaal ko sax boo koy rey nga rey ko ci fulla ak fayda booy wax sa waxu politique boo paree nga dem mais di rey xar moo xam ne yow xar mee la tane nga koy rey parce que ay waxu politique loolu yëpp dafay wane ay yu ma xamul macha allah Cheikh Bara Ndiaye borom def gis président de la république war a yëkkati ay kàddu suba ñenn ñi sax léegi ndax nee nañ président maanaam après toog ba mu waroon a toog jàkkaarloog askan wi du ko def. finalement daal xam naa dina ñëw def discours. looy xaar ci moom ak tamit lan nga jàpp ni moo tax la mu waroon a toog daan ko def at yi yëpp mu génn ca. waaw man de yaakaar naa démb rek ñu ngi ciy waxtaan man naan la man de ma noon mooma damay discours te tëri waaye du ma discours di xawaare waat mooy ni mu daan def discours la dem tëddi daal moo gën discours parce tëddi que année bii dafa nekk année boo xam ne Macky Sall bu defee conférence de presse am boobu su paree mën na ci am problème parce que première mooy dossier Adji Sarr ak Sonko mi ngi fi tege waxagu ci ak i journaliste waaw dafa toog rek ak i tubaab di ci wax te tubaab yi xamuñu li xew journaliste yi xam dugal yeeg génne yi su ci toogeek ñoom ñu koy poser question mën na cee juum te bu ci juumee àdduna tukki ci kaw boo jëlee lu mel ne avion boobu mu jëndoon waaw di ko nëbb boobaak léegi waxagu ci ak journaliste yi bu ci waxeek ñoom mën naa am problème boo jëlee lu mel ne député yi ci assemblée nationale nga ñëw di mooy seen carte nu mu tuddati passeport diplomate yooyu ñu doon trafiqué yow yaa tànn ay député ñuy def trafiquat su fekkee yëg nga ko maanaam pour mu wax ci day jafe parce que bu ko yëgee lu tax saafara wut ba léegi yëguma ko lu tax yëgoo ko waaw maanaam loolu dafa nekk ay question yu mënta tontu soo ñëwaatee ci lu mel ne question góor jigéen ñii te jàpp naa ne sax looloo tax du wax nag parce que waaw loo ciy wax bu ci waxee waaw xam nga dafa am wax wax moom da ngay wax ba yeew sa bopp waaw baa nga wax ba yeewi sa bopp damaa gis na nag Macky Sall maanaam ci question Adji Sarr waaw question avion bi question député yi waaw question góor jigéen ñi mënu cee wax ba yeeyu nopp nit ñi te mën na cee wax ba dugal ci boppam parce que yii ma la wax bu ci juumee waaw mën na cee am problème ah bon te it troisième mandat itam da ci bu toogee danañ ko laaj te wóor na ko ne tamit maanaam xam na ne moom ordre des jours waaw ci conférence de presse boobu bu bàyyee journaliste yi ak seen bopp rek Adji Sarr góor jigéen ñi Adji Sarr góor jigéen ñi ñaar yooyu Macky Sall bëggut ku ko tudd waaw mais est-ce que mënuñoo contrôler kii yenn question ñu éliminer ko mais su boobaa du ko jarati di waaw Macky Sall fii ne ku toog ak moom laajoo ko troisième mandat laajoo ko Adji Sarr laajoo ko góor jigéen loo koy laaj ndax amul loo ko mën a laajaat di parce que Macky Sall sorteem yi ci année bii dafa bari li mu waroon a wax yëpp jàpp naa ne wax na ko mais en tout cas daal li am solo mooy waaw
bu dee discours subaam bi moom man xaaruma ci dara. moom daanaka man bu ma ko doon xelal mën na ko vocal sax ñu teg ko ñu monté ko rek. mu jeex bu subaa lu day discours de la nation nga ne président mu vocal ko. amu ci lu bees lu ciy am bu subaa. déet defal ndànk mën na wax lu bees. non doo am lu bees. non loolu mënut a nekk. yow jàpp nga ni kon. gisuma xaaruma ci dara lu bees da te wóor na ma ne du ko am. waaw. jërëjëf parce que point ay point premier ministre am boobu muy bëgg a def. waaw xam nga ne moom tamit toog ak gars yi lay ko. yombut. d'accord li ci des daal mooy réew mi. nañ xam ne sénégalais ci boppam. waaw loolu moom dama leen koy dénk rek man ma def sama discours à la nation. kan yow mooy sénégalais yi nañ xam ne réew mi ñun ñoo ko moom. kenn moomu ko. dégg nga international yi ñuy wax. yow yaa def discours moom waaw dama koy def waaw. moomuñu ko. ay góor jigéen moomu ko kenn moomul réew mi ku dul sénégalais yi. te li la koy wax ba ci njiiti réew yii ñu yor moomuñu réew mi xam nga lu tax. saa njóob waaw jëlal Senghor ba mu fi jógeeg léegi. waaw ak jabari Senghor. Abdou Diouf ak jabari Abdou Diouf Abdoulaye Wade ak jabari Abdoulaye Wade bañ jógee Sénégal ak léegi. mas nga cee gis ku fi investir luy jar 20 junni ci réew mi. luy jar 100 000 francs maanaam investissement 100 000 francs Senghor ba tey ancien président bu fi mas a def luy jar 100 000 francs ku ko fi gis. kon da ngay xam ne ñoom mënuñu dara defaluñ réew mi dara. waaw bañ fi nekkee liñ fi doon def réew mi leen ko joxoon ñu di ko def. Macky Sall mii mook soxnaam lii ñuy def ci réew mi. defuñu ko de buñ fi jógee woon ku leen ne kaay leen joxe ci réew mi 100 000 ñu bañ. kon li ñuy joxe ñun ñoo ko moom ñu koy joxaat amuñu luñ leen di gërëmee ak luñ leen di taggee. d'accord li ci des mooy nit ñi. man Sénégal dafa am lu ma bëgg a wax. waaw nit ñi. gis nga Sénégalais. lan mooy problème am. Sénégal dañoo ragal dëgg. te gis nga dëgg. dëgg. day fay. maanaam boo nekkee ci dëgg après dëgg da lay fay da lay jox dara. nga téye. fen boo xoolee sax seen ñaari baat yi. fen na la jëmul. maanaam fen moom ci fenn rek la jëm. fen doo jëm fenn. saa boo nekkee ci dëgg. bu yàggee nga dugg. dëgg dugg. waaw dëgg dugg. fen mais ñun problème bi mooy ñun dañoo yaakaar ne bu ñu waxee dëgg rek. gis nga da ngay gis man billaay da ngay gis koy ngoro. ak jigéen. di fen rek parce que moom jàpp na ne boo waxee dëgg du ci jot. loolu mooy problème mu réew mi nañ gën a taxawaat xam ne réew mi ñun ñoo ko moom bu baaxee ñun la bu bonee ñun la. d'accord wasalaam. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis léegi nag defe na 2 minutes des Cheikh Bara ñu ñëw ci cangat. waaw cangat nag damaa bëggoon a indi ay cangat yoo xam ne. muslaay. la parce que nit dañuy wax ne bu muccee rek. dina mos. ndax bu fekkee mucc nga ba fekkee. lu ñëw nga mos ca. maanaam bu dee lu ñëw nga fekke ko. lu ñëw nga mos ca boo wutee nag doo am dara. moo tax boo bëggee dëgër da ngay fexe ba mucc xale day am ay aarowaay. aarowaay nag amu ci lu ci gën. lu ci gën laa wax de. Fatiha bu ànd ak wa in yàkkaadu. waaw boo mënee bind lu. fukki Fatiha ak benn yu am wa in yàkkaadu. baax na ñaar fukki yoon. baax na téeméer junni ñaari junni 24 000 loo ko man muy bari. baax na lii ma la wax boo demoon njaareem nga laaj ko waa njaareem. sëñ Mor Mbay Siise kilifa ya fa nekk. Fatiha ak yàkkaa fonk nañ ko. Touba. gisuma ñu jël benn muslaay teg ko ci kaw Fatiha ak wa in yàkkaadu suñu mbokki ñaseen yii nga xam ne kenn mënu leen ci mbiri cangat ak yu mel noonu ak xam-xam yu mel noonu. gisuma ñu jël. Fatiha ak wa in yàkkaadu jëlaat beneen beneen muslaay teg ko ci kawam. moom kay boo ko barilee di ko def di nga mucc di nga mos di nga fekke. di nga mucc kon loolu dama dañ koy tegtal. bu dee ci mbirum sunguf moom. waaye sunguf sax moom dafa naqaree tegtal nit ndax sunguf ni ñu koy wute ak ni nga koy defee ba nit mën koo sangoo mu mars. dafa yombut. waaw nit daal buy tëdd. na sangoo muslaay bu xëyee mu sangoo ay ubbikaay. ubbikaay nag so yi na baax na. wadoodu baax na. fii jiidiha baax na. kuray si baax na. yooyu yëpp baax na. waaye daal nit ñi nañ gën a fonkaat ay kaaraange ak ay muslaay ndax nit ñi bu fekkee da ngay fekke woo rek doo mos. loo fekkee nag boo yàggee fekkee yàgg mos. bu ko defee ay sangat sungu fi tamit. bu dee wa in yàkkaadu moom. amul am na ku ne ma wax la wa in yàkkaadu moom amul benn sëriñ. boo xam ne mënoo koo bind. képp koo xam kuy bind akamas soo ko woo ne ko bindal ma Fatiha wa in yàkkaadu mu bindal la ko ngay sangu bu jeexee nga doon. dañ la koy bind nga photocopie ko def ci boo ko photocopie dañ koy bind ko xooj ko sangoo ko. bu dee nag mbiri sunguf moom bu dee sunguf nag. boobu moom da ngeen ñuy woo téléphone. am naa sunguf yoo xam ne. wax naa ko fii bu dee bu xonq nga xam ne day laal ci diggante xay ak wén ak ngi gis ak yooyu yëpp. maanaam sunguf su xonq daal ni ñu koy mélangé kooku day aar. day tax cat du la jàpp. dañ ciy faj rab di ci faj liggéey. di ci dindi kumute. di ci dindi yooyu yëpp. d'accord bu dee sunguf su wert si. day def nga am ak
cofeel ci doomu aadama yi. ak lu mel ne ay matériel ay téléphone ak télé ak oto ak ay yére ak lépp dalay yomb. jigéen ñi danañ ko song. dalay yomb. maanaam yàlla dalay ubbi ci côté matériel. bu dee sunguf su weex. dafay xëcc wërsëg. day tax sa am du wàññiku. tal tey yàlla day def moom pour nit ñi jox la day yomb. macha allah yooyu nag boo ko soxlaa moom da nga ñu téléphoné. waaye bu dee faatiha yi ak alxuraan yi moom. yaatu na doo ngay daara yi bari nañ koo woo rek mën na la ko liggéeyal. jërëjëf Cheikh Bara asalaamaaleykum. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di wax fàttali programme bi gaawal ñu fàttali programme bi waajaa ndaw saa ñuy. waaw programme bi. mooy ajjuma ju nekk. ñi ngi asalem de. ajjuma ju nekk ñi ngi tëngéej. cité sëñ Mansour terminus su 48. terminus wala nga ñëw. waaw kër Pam Ndiaye coppet nga laajte kër sëñ Bara Ndiaye. wala nga ñëw pharmacie CSF. nga laajte bàyyi la. nga nekk quand même. CSF nga ñëw kër sëñ nga ne leen kër Cheikh Bara laa jëm. pharmacie bi boo ci taxawee rek dinañ la wan wala kanando yi taxaw ci buntu pharmacie bi. pharmacie boobu moo fa amut CSF amu fa. boo fa ñëwee ajjuma ju jot. boo ñëwee di ñu fekk foofu. voilà samedi dimanche. ak mardi. ak mercredi. ak jeudi. ñi ngi asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall. lundi. mooy nekk jour bi nga xam ne affaire rab. ci lañ koy faj lépp lu xeetoog mbirum rab. ci ajjuma ji lundi bi lañ koy faj. bu dee ajjuma ji nag dañuy fajaale rab. danañ non rab moom ajjuma lundi ba lundi la. mais vendredi bi. xeeti tul xeeti sangat xeeti ubbeeku. siti hémorroïde. tension diabète. lépp lu nit soxla boo ñëwee ajjuma. mën nañ la ko jox ak yeneen jours yi ci des. mais lundi moom. affaire rab képp ci la ñuy traité. voilà ba ma mayee tamit. ñu ngi ci émission bu mujj. maa ngi ñaan yàlla. di baalu ak ñëpp. ndax booy ci at mi. booy kii tamit li ngay tudd ay turu nit dafa bari. li ngay wax ci ñoom souvent dafay bari te mën naa am sax waxoo dëgg. mën naa am sax neexu leen. mën naa am sax yaa ngi leen di gaañ. loolu lépp ñu ngi koy kii ñu ngi baalu ak ñëpp. yàlla may ñu fekkewaat déwén. amiin boo mayee ma jàng ay aaya. xam nga kilifa la ba mën a am boo ne ko déedéet ñu ne voilà. ma jàng aaya rek kii waa daara as kii daara fekkewaat déwén fa asallahu an yaati bi fathi wa amri min hindihi rabbi inna qawmi kasaboni faftax bayni wa baynahum fathan wa najjini wa man minal mu'minina ma yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsiku fala mursila lahu min ba'di wa